ok mbokk yi maa ngi leen ko doon wax léegi nag dañuy ñëw ak suñu frère Ngouda Sall ci ni mu ko defee dayman politique américaine bi ak l'actualité les temps forts de l'actualité sénégalaise mu ñëw ci ñun dina nekk lu am solo. maaleykum mbokk suñu Afrique maa ngi leen di nuyu di leen ziar di naan ñëpp déwénati ci fête bi donc yéen ak seeni famille di baalu ñëpp àq baal na ñëpp àq di ñaan yàlla suñu borom def en tout cas balaa Tabaski déwén itam képp ku ci am projet yàlla suñu borom matal ko yàlla sàmm ñu aar communauté bi yëpp nag ak foo mënti jóge ak foo mënti jaar aar communauté bi yëpp ku ci nekk vraiment li nga wut si ci dëkk bi yàlla suñu borom defal la ko. tey nag ñu ñëw ànd ak suñu xarit El Hadj Ndaw donc suñu Afrique def li nga xam ni mooy waxtaan li nga xam ni xew na ci semaine bi ci Sénégal bi ci njëkk mooy ci wàllu dialogue bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye initié ko donc opposition bi fekk si ko en tout cas dans leur grande majorité ñu waxtaan pour en tout cas xoolaat le système politique le code électoral et consort bu ñu jógee foofu dinañu waxtaan itam ci niñ koy waxee community time li nga xam ni vraiment mi ngi am ay soppeeku fii te mu impacté la communauté donc sénégalaise fii aux États-Unis bu ñu jógee ci loolu dinañu waxtaan aussi ci point boo xam ni en tout cas le premier Ousmane Sonko soulevé woon na ko muy wàllu donc ay milliards yu bari yoo xamante ni jàpp na ni moom détourné nañ ko fële ca ministère de l'éducation te bon ci ay waxam ni dañ ko reversé pour tabax ci ay salle de classe point boobu nañ ci ñëw bu ñu paree ci loolu ñu mën a waxtaan ci li nga xam ni moom la Trump en tout cas ak clash am mooy l'actualité de la politique américaine clash am bi nga xam ne am na ko ak Elon Musk te mu am conséquences yoo xam ne aussi dina ko am fii ci réew mi ci wàllu dialogue bi bañ defee cérémonie d'ouverture bi ba pare donc représentant parti dañoo dem ci commission yi ngir mën a waxtaan ci point yi nga xam ni nekk na ci terme de référence yi ñu leen proposé ñu gis ni am na consensus vraiment ci sur beaucoup de questions yoo xam ni bon mën nañu ko jàppee des questions mineures mais dafa amoon question yu majeure yoo xam ne xëy na moo doon cëslaayu dialogue bi ndaxte loolu moo indi woon divergence entre opposition bi ak tey majorité bi ci jëkk mooy la déchéance de l'éligibilité mooy que nit koo xam ni yow da nga am problème avec la justice ñu tëj la te juge waxul ni yow dañ la déchoir de tes droits disons d'être électeur ou éligible loolu Ousmane Sonko yàgg ko dénoncé xëy na loolu sax tee ko moom mu nekk candidat à l'élection présidentielle ñu jàpp ni buñ jëlee nguur gi Pastef quand même li ñu doon dénoncé dem en tant qu'opposant buñ ñëwee ñoom ci boppam dinañ ko proposer opposition bi pour que képp koo xam ni du yow juge justice moo wax ni yow tu n'es pas éligible donc du code électoral mooy déduire ne diw tëj nañ ko par exemple 6 mois rek te perte na ses droits civiques xëy na tey dal na yeneen opposant ñi nekk opposant démb doon ko kaas tey ñu nekk ci nguur gi ñoom ñu bañ ne loolu duñu ko appliquer donc loolu mooy premier point bi xëy na li ñuy ñaan rek mooy le président Bassirou Diomaye Faye mu def ni Macky Sall defoon ak ni nga xam ni ci yenn point yi ak ni nga xam ni moom la donc Abdou Diouf defoon mooy moom en tant que dernier arbitre ñu jox ko mu essayer trouver consensus lépp loo xam ne day indi jàmm ci réew mi day apaiser le climat social et le climat politique mu def ko ci point yooyu ndaxte la déchéance donc de l'éligibilité le statut du chef de l'opposition le cumul de mandat mode élection bi nga xam ne dañ koy falee député yi nga xam na te ni tey benn parti du ñoo am 51% comme élection législative yi mais daanaka te presque 80% ñi nga xam ne moom la ñu fal parce que mode d'élection député yi aussi lu mata seetaat la ñu wax aussi am na yoo xam ni xaw na toucher un peu ci wàllu fonctionnement justice donc ñu ñaan rek parce que la majorité aussi deful concession
donc Pastef ak ay alliés defuñu benn concession par rapport à l'opposition sur li nga xam ne moom mooy les questions majeures te xëy na jàpp naa ni jëluñu toute une journée organiser dialogue pour vraiment aboutir à rien du tout. Donc le président Bassirou Diomaye Faye a encore l'occasion pour vraiment moom itam marquer sa touche vraiment li jóge ci dialogue bi point de divergence yi moom itam mu mën a waxtaan ak le premier ministre ñu xool yan concession la ñuy def parce que dialogue loolu la ku ci nekk da ngay bàyyi dara donc yan concession la ñuy def sur les questions majeures ce qui pourra permettre d'apaiser un peu le climat social et politique disons au niveau du Sénégal ndaxte ñun Sénégal la première ressource bi ñuy jaay mooy jàmm ji te nous avons l'opportunité fan yi boo seetee Sénégal am na beaucoup de bateaux croisières yoo xam ne dañ fay def escale loolu mu am contexte bu ko indi ndaxte boo seetee bateau de croisière yi nga xam ne dañ daan jógee Amérique donc jaar Europe dem Asie wala ñu jóge Europe dem Asie wala ñu jógee Asie pour mën a dem Amérique donc dañ daan jaar par la mer Rouge jaar par le canal de Suez pour wàcc mais boo seetee fan yi ni Moyen-Orient yëngatoo donc surtout ci côté Yémen nga xamante ni dañuy tirer ay roquettes ak ay bombes di ko def ci wàllu disons di ko def yenn bateau yi donc bateau yu bari même yenn bateau marchandises yi léegi dañuy wàcc dañuy wër Afrique wàcc ba Afrique du Sud du soog a continuer yéegaat léegi puisque bateau yi jaaratuñu mer Rouge donc Sénégal dafa nekk passage obligé donc pour ces bateaux de croisière te loolu mu doon loo xam ne dañ koy indi lu bari ci économie bi parce que bateau de croisière yooyu nga xam ne am na bateau yoo xam ne day def des milliers de personnes bu ñëwee gaare Dakar def escale touristes yi génn dugg biir Dakar ñu am fii peut-être 3-4 jours yoo xam ni dinañ jënd donc dañuy en tout cas dina am loo xam ne dinañ ko dugal ci économie Sénégal te loolu bis boo xam ne jàmm ji nga xam ne am nañ ko jàmm ji donc seetaan nañ ba mu xëy na précaire ba ñu duggaat ci ay tensions politiques loolu gënul donc majorité bi ñoom ñoo am intérêt que dëkk bi nekk ci jàmm donc lu ñu mën a def concession nañ ko def concession bu loolu weesoo fan yële premier ministre Ousmane Sonko dafa def déclaration ne état du Sénégal récupéré na 150 milliards yoo xam ni dans le domaine en tout cas ay entreprises yoo xam ne dañu doon liggéey ak ministère de l'éducation ñu renégocier ak ñoom ñu jël 150 milliards yooyu tabaxee ko ay classes xëy na moom premier ministre Ousmane Sonko bu fekkoon ne jamono jii indiloon nañu vraiment ci déclaration yi nga xam ne defoon na ko ci li ñu wax ni que le Sénégal est un pays en ruine moom premier ministre mu doon le premier ministre du Sénégal mi voyager en jet privé moom premier ministre Ousmane Sonko compte bi amoon 1000 milliards yi nga xamante ni benn disons dignitaire bu régime bi passé lañ ko gis ci comptam bu fekkoon ni indil na ko xëy na bu waxee 150 milliards yi Sénégal yëpp dinañ ko gëm waaye puisque indiluñu benn détail waxul ban entreprise la waxul ban marché la et cetera te état dafa am nu muy doxee maanaam état mënoo ñëw exécuter marché ci loo xam ne defoo appel d'offre parce que mënoo ñëw ne ay entreprise tabax leen ay salle de classe te loolu jaarul ci passation de marché parce que entreprise yooyu xaalis boobu ñu leen jox au fait bu fekkee dañ ko utiliser woon pour dañ ko defoon pour lenn ñu jël ko utiliser ko pour tabax ay salle de classe loolu détournement d'objectif la maintenant 150 milliards yooyu aussi te wax dëgg yàlla état bi joxul liste entreprise yi parce que la bonne pratique bu fekkee ni c'est de la surfacturation c'est des entreprises état da leen di porter plainte ñu yóbbu leen justice loolu mooy dëgg c'est-à-dire que loolu la ñuy woowe la reddition des comptes mais ci reddition des comptes au fait nga mën a jàpp ay hommes d'affaires ñii nga jël leen tëj ñii nga ne naa négocier ak ñoom au fait politique de 2 poids 2 mesures la ni ñu koy dénoncer ci wàllu justice bi ñu gis ni donc Thierno Bocoum def na ci vraiment une sortie boo xamante ne ñu déglu ko éclaircissement yi nga xamante ne indi na ko ci point boobu. maa ngi leen di nuyu tey nee nañu état Sénégal récupéré na 150 milliards ci renégociation yi ñu def ci marché public yi ci bëri ñu wax ne ay surfacturation la waaw dañu jàppul kenn dafa mel ni jàppuñu kenn ndax ñoom dañ ne dañoo waxtaan ak gaay yi. am na sax ñoo xam ne dañ leen ne dem leen ngeen defar ay salle de classe article 32
bu code de procédure pénale dafa ne yu mel noonu su amee da ngay saisir le procureur de la République. Article 135 bu jëm ci code pénal dafa sanctionné ñi nga xamante ne dañuy jël xaalisu askan bi. loolu mooy loi loolu la ñu jalgati ñoom def lu leen neex maanaam au lieu que nga woote loi teg mbiri ci yoon nga ne da ngay dugg ci néeg tëjoog ay nit négocier xamuñu loo fa négocier ak nan nga négocier waaye taxaw rek wax ko su dee am na nag lu grave la réew mi fu mu toll nag su dee am na la ñuy wax ndax 1000 milliards waxoon nañ ñu ne mu ngi ci benn compte ba léegi waxuñu compte boobu ban compte la tey nag lii ñu wax lu garaaw la su amee lu garaaw la su amul su amee lu garaaw la ndax nag tey suñu waxee surfacturation seen xel war na mën a dem ci dossier bu yàggul muy dossier Mansour Faye moom dañ ko jiiñ surfacturation mu doon lu mu weddi kenn jugé gu ko mu yëkkati caution joxe ko ne dama bëgg a joxe caution ñu ne ko déedéet doo joxe caution amul waxtaan ci kaso bi nga jëm kooku dañ ko jiiñ àtteeguñ ko ñii dañoo def surfacturation ñoom seen bopp ñu ne def nañu surfacturation ñu ne déedéet dañ leen di joxaat ay travaux defal leen ay salle de classe ak nañu waxtaan suñu biir suñ ne ay entrepreneur lañ Tahirou Sarr entrepreneur la mu ngi ci kaso bi dañ ko jiiñ moom it ci mbirum xaalisu état mu yëkkati koppar yëkkati ay mbir ne leen damay cautionné ñu ne ko déedéet toogal ci kaso bi moom sénégalais boobu ñu tegloo ko ci kaso bi tëj mu dummóoyu entreprise am waaye ñeneen ñi yor seen entreprise ñoom ñooy leen kaa lañ ñu waxtaan ngeen continuer def seen liggéey loolu mooy justice 2 poids 2 mesures injustice nag soo koy xeex ne da ngay tourner page bi doo ibbi page bu bees bu injustice moom la ñuy gis actuellement ci réew mi